أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dinaa biñ santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee la ko jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañuy fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret wërsëg la waaye secret bàyyee la tamit di secret alam nasarah muy sortu sarax yi bu ama am solo di secret boo xam ne képp koo xam ne yàlla defal na la ndimbal ba nga diggee ko incha allah lii di wërsëg dina jàppandi lool ci yow te nit ñi dinañ la sopp dinañ la bëgg-bëgg koo xam ne dootuñ am ci yow sago incha allah rabbi. waaye bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te j'aime vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro bi dañuy def seetu ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance boo yittewoo ci ñaar yi rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 numéro bi whatsapp la. di wax mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi mos xam yi ñu di leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci même numéro bi incha allah xanaa ñu fàttali leen tuuti rek ci njëriñul garab gi. mbokk yi garab gi dafay yokk kattan bu baax a baax a baax en même temps garab gi dafay yokk mani góor ndax ñëpp xam nañ ne góor maniyam dafay wàññiku. en même temps garab gi dafay dundal walax njaan mooy li tax góor di am doom walax njaan boobu garab gi da koy dundal ndax walax njaan ñëpp xam nañ ne dafay faible bu baax a baax a baax. képp koo xam ne nag yitte woo nga ko mën nga ñu contacter ci numéro bii rek incha allah rabbi. kon dañuy ñëw yéen ci secret bi neen indil tey waa secret bi li gën boo ko mënee na nga njëkk a bind saafara alam nasarah nga bind ko 114 alam nasarah nga bind saafara 114 yaa jaamixu nga bind ko 1140 moom nga bind yaa jaamixu. boo ko bindee saafara si boo noppee nga wut parfum kaafuur nga def ko ci di ko laal boo noppee nga fexe bay werdu li heure booy werdu da ngay njëkk a werdu alam nasarah 4 fois boo noppee nga werdu yaa jaamixu 40 boo noppee nga werdu alam nasarah 10 fois werdu yaa jaamixu 100 werdu alam nasarah 100 werdu yaa jaamixu 1000 boo noppee ñaan gi lii la allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim nga werdu ko 100 fois. boo xoolee alam nasarah yi dalay jox yëpp dalay jox adadu jaamixu 114 yaa jaamixu mi ngi lay jox 1140. mbokk yi lii képp koo xam ne yàlla dogal na nga saxal ko diggante bu gàtt laa wax nit ñi dinañ am ci yow genn cofeel goo xam ne dina la yem te lii di wërsëg tamit dina la yomb lool jamono lu mu naqari faaw ngay am wërsëg ba yëg ne yaa ngi am wërsëg incha allah rabbi. secret baa ngoog li nga xam ne mooy weexal bi mooy nga bu fekkee ne abonné ko nga abonné te partage vidéo bi képp koo xam ne def nga ko mooy weexal bi. kon xam naa secret fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret incha allah rabbi.
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf